asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi ziar de lay xool seddati na kontaan naa de wóor na yàlla ne biñ ma ne affaire bi dañ ko àndal muy procès Sonko bi dañ ko àndal ba le 23 mai sama xol dafa sedd xam nga 23 mai 2023 23 xam ngeen 2 ak 3 muy 5 mois de mai 5e mois la du 10 du 1 2023 ñaari 2 ak 3 du 7 nga boole ko 1 bi du 8 dafa neen chiffre boo xam ne dafa sedd sama xol puisque loo siy liggéeyal kuy wut pouvoir kuy wut nguur ku bëgg a yokkute kuy yéeg dafay yomb 8 dafa nekk loo xam ne dafa traversé ay civilisation dafa nekk un nombre presque infini gaaw a yokk nit gaaw a yëkkati nit ginnaaw nga xam mbóot bi ne si biir moo tax depuis bi ñu ko xew léegi nelawootuma gis ngeen ma heure bii fi may wax ak yéen maa ngi toog di liggéey si nombre 8 te am nañ yaakaar lool que ndam lañ fay jël incha allah rabbi dal na yàlla def li ñu xalaat yaakaar ko nekk lu gën si moom incha allah rabbi bi lay ñi choisir date boobu xamuñu ko le 23 mai 2023 on ne peut pas avoir mieux mënuñu woon am lu gën di sama gars yi xel dal na